Bada manta bada jara shaykhana umar Bada kufuta kitara wani umar Bada manta bada jara shaykhana umar A'udhu billahi sami'i al-alim Min ash-shaytani rajim al-la'in Bismillahi r-Rahmani r-Rahim Alhamdulillahi alladhi منا على هذه الأمة ببعثة خير البرايا وجعل التمسك بسنته عصمة من الفتن والبلايا وصلى الله وسلم على أفضل الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى جميع آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين بقي نوي دغلو اك دي نو سيتان تي غوخ بو نيك sunu kaddu ak sunu image di bawo ci université bu mag bi di télévision Halwar TV ñu ngi len di nuyu di len ziara di ñaan yalla yalla defal len tawfiq yalla yalla yok sen jam di jital ci nuyu bi tabarakallahu sohna Safra Tall Maki mi nga xamni mo initier ligey bu am solo bi ndax li serigne chat diane si radiyallahu ta'ala anhu di wax ni lu yatul yokul jaruko yagna jëmmal luy firnde ligeyu mamam cheikh omar fouti radiyallahu ta'ala anhu waye ñeufanduka yu bes yi nga xamni tabarakallah dina gëna yaatal ligey yalla xeer ko ci ubiko muy télévision bi di Halwar TV ñogi koy nuyu di nuyu mbolem personnel bi nga xamni ño nek ci télévision bi muy oustaz yi ci yëngutu yépp nak waaw duma lim ak technicien yi ci yëngutu yépp tabarakallah ak mbolem auditeur ak auditrice yi nga xamni télévision bi moy sen télévision waaw yalla dogal nak comme nimu koy taamu mom soxna ci mom dafa yaatal ah lepp lu xew ci rew mi rek te mu yaakar ni bu ca defé contribution dina amal njariñ askan wi di nga ci dégg kaddom yalla dogal nak tay ji di 14 septembre di bisu patliku bo xamni rew mi yépp wala adina bi yépp ñu ngi fatliku goor gu bax moy Alhaji Abdul Aziz Dabbah bu sey al hadji malik radiyallahu ta'ala anhu nga xamni tay bis ni tay nek bis bu dison ci senegalais yi bis bu dison ci tidiane yi muy takalikom ak dundu adunam dem ci al mala'ul a'la ñepp nak di fateliko ay waxtanam yu am solo di fateliko ay jaar jaaram di fateliko mbaxam ah soxna si nak ni nagn def ben sortie ngir barkelu ci anniversaire bi ci mbax mbax goor gu bax gi ah Alhaji Abdul Aziz nak xeyna ni ko soxna si waxe rek barkelu lay don waye lu suwara wax ci mom pour nit ñi xam ko yalla dafa dogal mom ci bopam jeufnako ci kanamu nit ñi ba nit ñi xam ko kon xeyna fatil rek lay doon mu nekkon ko xamni kenn ku ci nekk ci xéeti mbax ak xéeti yiw ya ngay tan di waxtane goor gu tedd gogou bu la ci neex man nga ci dug bu ci ne geej la ci am gis nga lolu way juram wax Alhaji Abdul Aziz Sidi Haji Malik radiyallahu ta'ala anhu lolu mu wax bi muy melal yenen bi way mun kulli wasfin hamidin haza af'ala tafdil muni bepp melokan wo xamni des nako nawi nit diko ko tagge e yonent bi la ca gën la ne la ciopati la teggi Alhaji Abdul Aziz si jiko yu rafet yi ak mbax yi bu ca nek yalla jox nako ci ay trésor e surtout nak li gëna nek actualité ci sunu jamono ji ci sunu rew moy jam ak beugone jam
ku bëggoon jamm la bu ay amé rek mu fébar daana am ay jamono mu maggeta maggeta magget ba nga défé ni bu joggé du dox buñu laajé jamono jojja lay xew ci lamu yegg moy yegg na ni aw ay amna ci réew mi wala amna ci fami Seyda Hadji Malick yenn sañ nga gis ko melni ko and ak katan yor dolay ndaw so gesto amna lumu yegg ci jamm jo xamné gar na réew mi wala adina bi wala kër Seyda Hadji Malick xam nga ko xamni nak bu jamm yendo nga nek ndaw am katan bo ay yendo nga febar lol rek doyna ak mbax deg na sax ci ni ñu doon interpréter tour wi dabax ji ndaysan ben jamono gamu tawon délégation bu gouvernement bi dem ministre ba ñu yebalon man dama jaakane ma jing xari jeng la yalla ka yalla yeeram amna dal ministre bu doon wax bima accé di nuy Aladji Abdou muni Aladji Abdou nak mom gis nga touram bax gi mu bax motax ñu ne da bax pourtant ñu bari lool lañ japp mais bat dabax bobu du batu wolof tundo mu Cheikh Abdul Aziz Dabax bele ci maghrib nga xamni mom lako Seyda Hadji Malick tuddé nga xamni mo talif al ibris di nitu yalla bo xamni Seyda Hadji Malick yeur ay téréem gis ay manoreem gis ay jaloreem mu am ci mom ciofel ba tuddé ko al hadji abdou mi tay ñu diko dakantale dabax dabax nak xam nga ni ci batu arab boko dé traduire ci wolof moy woudé xamna tubab yi cordonné lañ koy wax waye gis nga bo topé tour sax nak gis nga woudé sax nak ni muy def der dina fekk der bo xamni sanni rek ca dess mu japp ko traité ko da bu te defare dal wala mu defar ci ceinture wala mu defar ci sac da ngay yaakar ni du li lañ bëgguna sanni waye Alhaji Abdou loolu lako yalla mayon ci jikoy nit mën na japp jikoy nit wulliko japp comportement nit orienté ko ba bo gisé nit ki xamni ki du kawal motax batay tour bi bu dello ci dabax da ngay gis ni yalla may nako ci lu bare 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 tabarakallah mu jang nak di borom xam xam bo xamni bo deglo lamiñu arabam di nga xamni ki tagat nañu lamiñam jang nak dañ na ci lu nek ba serigne hadi touré bokku na ci ñuko jangal serigne hadi nak mom xam nga dafa xalu ndax jangal nit ki nga xamni mën nañ ko tuddé sa talibé mën ko tuddé ndax ya ko jangal alquran waye nga dem ba mu jël butiko wat tak sa ndig diko way lolu lu yeme la waaw wa qasida bobu setu dem ba bunna demal xagnatu sunna ludul sunna bonna lu bon bul ca jëm defna ñi ay di woyna Aladji Abdou lu nek tabarakallah mu nek itam borom ciiru yalla waye ciiru yalla bobu wax deug yalla dawuko doxé dawuko waxé ndax waccé bopam liñ wax tawada té yenen tibi mo wax ni man tawada alillahi rafa'ahu wala rafa'ahu allah ko xamné waccé nga sa bop té yalla rek tax yalla dina la kawel mu nekkon nit ko xamné ko waccé la masna dégg ci serigne maoudou si domam muni sam papa dal doyna war dama ko fekk mu joy ba banku moniko lan la muni ah tour biñ may woyé tour biñ may woyé khalifa dal mo dis ci man waaw mom dal mo dis ci man néna man ko wayo tour bi yow newlo nañ lu ko tuddé place bi nga tok moy place bo xamné ku fi nek bu fi joggé ka koy wootu moy khalifa motax ñu woyé lako ngir rek wacce bopam néna itam mom serigne maudo amon na sax cassette audio cassette bi mu ko don expliquer netlé néna dafa am bis bekor am ci réew mi chasseresse bu metti gëja taw jur gi commencé di dé mbay mi commencé di wow nit ñi jaxlé lool mu daldi woté néna kérok mu daldi yonné ci grande mosquée ci Aladji Maoudou Malick Sylla niko nañ def ay ñaan ci grande mosquée daldi yonné ci Zawi Aladji Malick bele imam bi imamu Zawi ba momi tamit muniko nañu dajalo ci zawi bi def ay ñaan
néna yémul ci lolu kat comme xamna né yalla mo jabeté jaboté ñëpp néna mu yonné ci cardinal Tiandoum mi nga xamni mo jité jangu bi kër suñu mbokk chrétien yi mu yonné ci route de wakam ñako momit na dajalé ñimu bokal luñu gëm ñu ñaan yalla néna ñaan gogu biñu ko woté def ko muy taw taw bu metté metté metti taw bu bari lool ñetti fan taw bi arrêté wul ci gënaaw bu ñu ñaké ndox ñak ndox gu metti néna nit ñi xam nga rek seen xirte ak seen fanatisme dal di commencer di commenter nan ay Allah jabbu ba paré na ay taw bi Allah jabbu mu woté ay taw bi néna mu dal di woté wat ñepp ñoo mu ni man Abdou Aziz fan lay jëlé taw man Abdou Aziz fan lay jëlé taw man mi nga xamni tay ji bu ba bëggé japp wala mu bëgg raxat sama loxo Alhaji Mbaye mi wala Alhaji Mbaye mi moy jël sama sétalé défal ma ci ndox fan la jëlé taw ngir lepp lo xamné rek yang ko pouss jëme ci mom rek mu jalaxo budé jëm ci walu woté dara woté maqama tabarakallah musul deñ di taxaw tém ci soxlay julit yi musul deñ di yittéwo benno julit yi ci ñaanam sax daana ko wax yalla yalla tapé xol yi lu ñu bari dégg nañ ko ci mom tabarakallah masna deg serigne abdou al amin di netali pour wal ni musul teggi tankam ci soxlay nit ñi ba ni mu magge ba magge soxlay julit yi ci la daan xey di ci gont masna deg ci serigne abdou muy netali neena dama dem ci serigne cheikh niko waw son papa abdou mi te nga waxtaan ak mom mu noppulu parce que mom magge na legui tollu na ci fo xamni kuko soxla ya ko wara fekk ci ndax ajam ak wergu yaramam tammi gi déplacer fune mu dem fa fune mu dem fa ten ko waxtan ak mom neena sen cheni tek baye muniko ah ten ko baye rek suko meunatul duko def neena fima gemé lolou ñu tok bi alaaji man jigen genné aduna neena ñu wax mako xam nga alaaji man jigen mo jëk genn aduna alaaji abdu defena ñu ngi rawante ñaar fukki fan wala bok wër dal digënté bobu dal waaw waye li ñu rawante bari wul Serigne Abdou neena bi Alhaji man jigen genné aduna ñu wax ko ko waxtaan ci ak mom munima kon nak bu démé ba ci kanam bu julé tisbar ba paré ah nu and dem ci neena ma diko deglu bam xaw bëgg guddi neena ma wo ko ah munima lu xew maniko ah yow Alhaji sama papa yow kat ya waxon ni niñ la xaar ginnaw tisbar ñu jema dem ci de rob ak dem non neena mu dal ko ne ah ha ndekete lolou la lay waxal kon andal ak mawdo ngeen dem neena ma xamni li serigne cheikh waxon ni nagn ko bayyi nonu rek suko meunatul du ko def waye tele lol way ak nodd sax way sax daw ko bayyi ak burdu way ak burdu bani batam bi deme ba corde vocale xawma amna dal lo arrivé won ba bat bi nexatul waye yoy yep da ca dan nek ba nga xamni meunatul lolou day tektere lima wax ni soxlay julit yi jaral nako lu nek amna ci bo xamni man mi ma fekke muy fas gele keur seydil jamil radiyallahu ta'ala anhu gamma guñu fa organiser won gamma gu mak ci buntu keur seydil jamil gamma gogu tabarakallah Serigne Mbaye Simi khalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour mi yalla nako yalla dolé degeural mom la fa Serigne Alhadji Abdou yebal bi mu ñëwé bay commencé waxtaan bay joxé liko Serigne bi yoni mana wax yobante bi wax kaddu yiko Serigne bi yobante dafa commencé di wax rek ñu dégg ben sirène muni tek ndekete gorga mujjuna ñoom mom lañuy indi ñu indi ko tek ko ci lal yoy ñuy tek malade yi buñu leen déperviser ci lañ ko génné ci biir auto bi xawma ambulance la xawma tek ko ci jappoko duggal ko ci biir tante bi teurel ko Serigne Bayna mom kat moma yoni waan waye far na ñew namu tedde nonu la jël micro bi dandi yebalon na sax Serigne Bay ndaysan mom Serigne Bay lay wax waaw duñu Serigne Bay waaw yebalon na sax Serigne Bay waye ta doyna ma ci lepp waye man ma dem baye ak rek mani ma xamni man may kan man Abdou Aziz Bay yeble xolal bobu simplicité ak bobu modestie waral na ni goor la go xamni wax deug yalla ay jikom jiko yu kawela len mas nañu netali
ndax jamono bu waxe wax ji niru lukoy wone day muju daw day muju daw ndax bi mu deme fast ci Cheikh Tidiane Cherif amna ñu nek li qasida bobu ni moko talif tam nga arab yi dañuy wax ci walu arut liñ wax tajrid dinay am ci nitu yalla yi moy xak sa jëm ñaaru jëm ben bi di wax ak morom mi bu mu toge ci rawdu cheikh amna ay kemtan yu fa am mais comme kemtan ya version ya bari na duma dugg ci detail waye dal beet yi mom amna xal bu ko dikkel ba mu def tajrid xat jëmam ñaari jëm ben bi di wax ak morom mi te moy bako xal bu dikkele muni munaka munaka qad huzta hadha al-yawma bushraka abd al-aziz fa inna allah a'taka ma kunta tabghihi min zulfin wa min ni'amin wa min ridan fahmid ar-rahmana tubaka tawassalna wa sal ma shi'ta tu'ta wala takhaf makaida man qad kana adaka lim wax ci beet yi moy def ni munaka bopam lay waxal parce que ñaari jëm la xaj bopam ben bi do wax ak morom mi munaka la nga mi beton qad huzta laq nga ko hada al yawma bisni kitay bushraka begal ñu mëne dañu ko ni koy wax mu ne abd al aziz yow abd al aziz mi fa inna allah ndax yalla a'taka joxna la ma kunta tabghihi lepp lo beggone lepp lo xamé mon lepp lo don sakku min zulfin ci tonaw ak djégué yalla wa min ni'amin ak xéewal wa min ridan ak ngeureumul yalla tubaaka taxagnel la muy wax ak bopam lolou nak ni tawassalna fi nga tok ci rawdu cheikh tawassalna fi'lu amrin la defal tawassul jokul wasal ma shi'ta te ñaan lo bëgg tuuta def na la ko jox wala taxaf tabur ragal makaida pexem man qad aadaka ki nga xamne def la nonu wax nañ ni sax bi saxu dikkele xam nga lañ wax as-sakran ci wilayat ci walu yi sakran moy lo xamne bu la dikkele di nga wax lo xamne day niru bakku waye bi ko sakran bi dikale ba mu def ko bi saxu ñewé mu delu wat ba gif melna ni def ni ah li dey upp na sa xawane nañ ko denc ndax ba tay rek di daw wané bopam amna beuy yu may faral di netli mu don ko netli mom alhaji abdou beuy di sax man defena ni mom talifuko waye da ko don netli mais ba muy firi dafa teb ñaari ñaari beuy yu jëk ya bayit bu jeuk ba le tepp firi ñaar yu mujji ndax bayit bu jeuk ba dafa am nunul mutakallim bu ca nek bo xamni ko xamul ko way way bo jappé ni moko talif da ngay yegni kon dafa melni kon day joxagn bopam day tek baram ci dëndam ndax daf ni yuhibbuna kullu man sahhat basiratuhu na'am wa yakrahuna al'umyanu wal'uru لله قوم اذا حلوا بمنزله حل الندى وعلت في الجو انوار تشتاقهم كل ارض ينزلون بها كانهم ببقاع لبقاع الارض انصار اوكي بيت بو جيك بي موم فريوكو ليك داماي نييو تي بيتو نياري بيتي با بار دورا ديلو تي بيت بو جيك با لا تخ فريوكو دا دافني لله قوم yalla amna ay gaay yo xamni idha halu bi manzilatin buñu wacce fi barab halan nada may yalla da fay wacce wa alat fil jawi anwaru jawi barab ba day wodo ay leer tastaquhum dina len beug kullu man sahat tastaquhum dina len beug kullu ardin bepp so bo xamni yanzuluna biha wacce nañ fa ka annahum li biqa'il ardi ansaru ndax ñoom ci goxi soufi ay nit lañ ño xamni ay ndimala kon lañ ñaari beet yim firi lol lay tekki waye beul ci kaw nak nga xamni mi ngi tekki yuhibuna dina nu bëgg nun
kullu man sahhat basiratuhu ko xamni ni beutem gis gisam rafetna naam waw wayakrahu al umyanu dinanu bañit ko xamni dafa silmaha wal uru ak ko xamni dafa pat xam nga yuhibuna ji dinanu beug ci so fekkewul so xamul ni moko talif japp bo jappé ni moko talif da ngay yegni kon xeyna kon bopam ko tax di wax motax mo ignorer beet ba firi ko firi ñaari beet ya ca dess lolu yeb da ko daan wone ci waxam ci discoursam pour wone ni rek mom wonewul ben daraja wonewul ben maqam kon tabarakallah ah yalla dafa dogal alhaji abdou bu ngeen duggé ci réseaux sociaux yi wala télévision yi kenn ku ci nek ak branche bi muy waxé ci côté ñun dañ doon barkelu rek comme niko soxna safra santané won ñaanon nako ñu def ko ñu ngi jéglu ci cadeau yu gudd yi lu ci dëngit ñu ngi koy jéglu di wax tamit ci kili ci way juru jambour te ay njabotam di dundu bo amul seen digal lo ca yak rek togn nga su baba degalen di balu waye dañ ci djublu rek xeyna begal soppe yi ak barkelu waye du tiagi nak sax xam xam bu reuy bu nuy wone wala dara teet lu ci bare bari ni togu nok mom mom ci bopam waxnako keneen nako netli ci mom ta netli tamit leg legi meun na yok meun na wagneko bu fekke erreur amna ci rek da fay day delu fofu waye djublu wuñ ci dara lo xamni lu wara meuna filtre nit la ku ci deg lo xamni xissa bi ni la warona gëna tedde ni la war ni la tedde mako fekke wala kuko fekke momako wax su boba itamit ñu xamni tabarakallah kuñu formé ak kuñu informé du ben ñu ngi yemalé sunu kaddu fofu di sante ñepp di leen gërëm di ñaan yel na yalla taf na ci barkem yel na yalla gën ñu doli jamm liggey bu mu doon liggey ci l'islam bi diko liggey ci tariqa be keur way jurom ci daji malik yalla bu mu nul yalla bu mu neen wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh vi bismillah mon e halwar tv wonande be mbadano abonnement e halwar tv o don nyaaga ne mbadaton abonné e halwar tv ñojjon to winda abonné do cloche takiru du mo ñojjon don ina jeya eko yubinta golal amen kala video bawdo rewde halwar tv mo yettu direct e telefonaji modon dum non kala e modon kebdo video yo feccondir dum e bandira be sikla be halwar tv ina nyaago nomon jame kisal.